أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه وسلم تسليما فاسكيني جاگ مرسيب سرين تعالى dogal bu mel ne lañ xëye fii ne fi Daaru Muxti suñ bër ma dem na sëñ Taala altine yoor yoor la julli yoor yoor wuj yàlla muy buur suñ góor sa dem na keroog fa Daaru ñëpp a ka waaroon xoñey tuuroo fi sëñ ba dem na xol yëpp tooy na lool sa dem ji diis na sa mbax gi fet na suñ waaja dem na sëñ Taala ñëpp ko miinoon mësta amum noon ñëpp la bëggoon suñ baay ba dem na njariñ la feese léppam daariise amul lu yeese suñ xarit ba dem na góor la julit la murit saadix la te jikkoom yaaram la suñ wasi la dem na du jow du bondee du wax di génne du jandi ñodde suñ cër ba dem na sëñ Taala ku baax te tedd lool woyof te sedd lool lewet te dëggu lool suñ leer ga dem na musula jëlal ab bis te jàmmul dogam ya yéegul suñ géej ga dem na sëñ Taala du laaj du denc xaalis du fecc kóllëre du xàcci suñ dex ga dem na gëm na sëriñam lool jëf na ndigalam ya gis na njariñam suñ jant ba dem na ci borom arafa sëñ Taala ci borom arafa ci borom arafa la amee ay maxrifa te lu bon xandu fa suñ wéetal wa dem na moo tax def na ko doomam jox na ko doomam wàccoo na ak moom suñ weer wa dem na sëriñam la fekki Seex Mustafa Mbàkke ci wetam lay dekki suñ mbég ma dem na sa sam wa mat na toolam ba seet na te wax ji wér na suñ sang ba dem na moo bëgg Bàmba te gëm yoneen ba ñooñooy xolam ba suñ saadix ba dem na yàlla fay ko moom jëfam te may ko ay xéewalam yërëm ko suñ xol ba dem na salaatu rabbi ala habibi ak Bàmba mbër mi suñ lépp dem na salaatu rabbi ala habibi ak Bàmba mbër mi suñ lépp dem na waltaf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbana sëñ Taala yàlla yàlla doole ay leeram yàggal fi sëriñ Seexuna Anta ak maam Cerno Anta suñu wasiila yàlla yàggal leen fi lool ñu suuf seen baay wa aw fan te yan bi oyof seen loxo barke sëñ Tuubaa